sam la sam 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 sam la salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ziare bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan chaîne bi nga xamante ne mooy Barham Yéene TV ñu am contentement bu rëy nag ñëw ak yéen ci li nga xam ne moom la ñuy faral di baaxoo bu programme di jub si mooy lan mooy plateau spécial. waaye balaa boobu dañuy jàll fële nga xamante ne mooy Medinatul Mawlana Cheikh Ibrahim ziar ki nga xamante ne mooy Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass mi nga xam ne jamono jii moom moo toog ci xilaafa gi. waaye buñ jugee ci moom dañuy jàll ci ki nga xamante ne buñ tuddee Medina Baye tudd jumaa jooju nga xamante ne Mawlana Cheikh Ibrahim daj na ci coono bu ne pour samp ko waaye bi mu ko sampoo ba pare daf ko jël dénk ko benn famille càllala bu am solo ñu ñëpp xam leen ci Cissé yi tey jii ki nga xamante ne moom mooy jiite jumaa ji mooy Cheikh Tidiane Aliou Cissé ànd ceeg rakkam jooju nga xam ne mooy Mouhamadul Mahi Cissé waaye buñ jugee ci moom dañuy dem ci ki nga xamante ne moom moo yor kaddu dëkk bi yor kaddu njaboot gi yor waaye kaddu gi nga xamante ne mooy kaddu mboolem taalibe yi muy kan muy Cheikh Mahi Cissé mi nga xamante ne macha allah mi ngi liggéey bu rafet ci faydu bi waaye mi ngi liggéey bu rafet ci diine l'islam waaye buñ jugee Kaolack dañuy dal si fii nga xamante ne mooy Dakar nag buñ ko waxee benn bunt moo fi nekk muy kan muy Cheikh Mouhamadul Lamine Ibrahima Niass ñëpp xam ko ci Baba Lamine ñu koy ñaanal yàlla tawféex ak taysiir yàlla kàttanal ko yëkkati ko may ko santé de fer boo xamante ne li nga xamante ne mooy mission bi fii ci Dakar mu mën ko teeye bu baax a baax waaye buñ jugee Dakar nag dañuy ñëw fii nga xam ne mooy Jaxaay fu ñu miin foo xamante ne yàgg nañ fi ñëwaat fi ngir lan ngir ki nga xamante ne man dama koy wax ne ko sa bés li tax ma sawar ci mooy taalibe la buy delloo njukkal sëriñam kon kooku mooy Baye Amadou Camara ñëpp xam ko ci Baye Am moom moo ñu woo incha allah rabbi ci bés yooyu nga xamante ne ay bés yu mag lay doon muy vendredi ak samedi 8 novembre ak 9 novembre incha allah rabbi ñu war a ñëw fii ci Jaxaay ngir lan ngir def fi gàmm gu mag goo xamante ne du yem ci gàmm rek dina am ay mbir yoo xamante ne dafay faral di ànd ak bés bi waaye dama koy bàyyeeg sama ñaari invité yi nga xamante ne vraiment samay soppe lañ may bëgg di jot ànd ak ñoom ci jotaay bi muy oustaz bi nga xamante ne suma xarit la suma soppe la moom nga xam ne moo yor daara ji mooy jàngale li nga xamante ne mooy alquran ci kaw waaye keneen ki sama xarit la sama soppe muy Mor muy communicateur traditionnel bu ñëpp ràññee vraiment mu xam mbaax di ko wax waaye xam ci Baye am loo xam ne ay taalibe sax xamuñu ko moo tax buñ toogee ak moom dañuy mànd ci ki nga xamante ne mooy Baye Am kon damay jël kàddu gi rek jox leen ko ñoom ñu nuyoo ñu fas yéene dugg ci li nga xamante ne mooy bés bi kon Mor kàddu gaangoog nooy nuyoo soppe yi. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alxalq sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan tuarifuna biha iyaahu alhamdulilahi allazi xalaqa alkawna fa nazama wa jaala albayta wa xarama wa baasa rasula wa karrama wa xalaqa al insana wa karrama wa qaala fi muxkami tanzilihi wa laqad karamna bani aadama asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk jullit yi yéen ñi seetaan ci réew mi ak ci bitim réew fu waay mën a nekk ci àddina maa ngi lay nuyu di la ziyaara waaye di la ndokkeel di la baalu xaq di la ñaanal jàmm di ñaan borom bi subhaanahu wa taala macha allahu taala xew-xew bu rëy bi ñu dëgmal nga xam ne mooy sababu plateau bi tey ñoo ngi ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm tabaarakallahu te yàlla defal ñu ci ndam lu ëpp lam ñu daan defal ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñëw ci plateau bi tabaarakallahu nuy bëgg baay ñu ziyaara ko ndokkeel ko ñaanal ko jàmm mu nekk ku yàlla baaxal tabaarakallahu sak at ñu bokk ak moom plateau bi waaye mu nekk ku neex a bokkal émission ndax tabaarakallahu damay faral di ko wax nee naa bari xam-xam ak mën a wax du tee bu ñu la boolewee koo xam ne xamul la muy laaj la nga bëgg a développer doo ko mën waaye macha allahu taala moom dafa di jàmbaar moo tax émission yëpp ñu sawar ci waaye bu ñu nee Barham TV ñoo la soxla rek lu ñu jàpp dañu koy bàyyi ñëw waaye ñu jàkkaarloog suñu xarit suñu soppe suñu wëllëre tabaarakallahu Oustaz Makhtar Cissé di borom xam-xam waaye di jàmbaar di ko sell di ko baax macha allahu taala di koo xam ne tabaarakallahu ku ñu naw la
ngir jikkoom ju rafet tabaarakallaahu di am kontaan ak mbégte lool bëgg baay loolu moo nekkoon nuyoo bi macha allah. macha allah Mor kàddu yi rafet na vraiment am nañ contentement bu rëy comme ni nga ko waxee ñëwaat fii ci plateau bi ngir waxtaanee bés bu màgg boobu nga xamante ne bés du ko gën a màgg fii nga xamante ne moom mooy dëkk bi ñuy wax Jaxaay waaye balaa boobu dañuy wax sunu mbokku Makhtar Cissé oustaz yow tamit ñu ngi xaar nga nuyu mbokku téléspectateurs yi. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima qaal subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal halimul hakim ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant mbooleem këru diine yi di si jiital bi nga xam ne nii si lañ féetoo mi hadratu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di nuyu xalifa bi porte-parole ak imam bi waaye di nuyu ki nga xam ne nii moom moo ñu dalal tey mi Barham NTV di ñaan yàlla mu dem ba yegg fépp foo xam ne nii nit yegg na fa rek di ko déglu ñu lay ndokkeel yow tamit mi nga xam ne yaay présenté mi bëgg baay ndokkeel suñu xarit suñu soppe mi Oustaz Mamor di ñaan yàlla daal yàlla defal ñu jàmm waaye tamit di nuyu sëriñ bi nga xam ne nii moom moo woote bis bi nga xam ne moom lañ war a waxtaanee mi Maolana Baye Amadou Camara ku nekk xam ne jàmbaar la si lislaam ku nekk xam ne jàmbaar la si faydu bi waaye ku nekk xam ne jàmbaar la si tarixa buñ demee ba si biir Oustaz Mamor dana si leeral lu bëree bëri ndax digganteem ak Baye kenn waxatul ko ay xarit lañ ay soppe lañ te dëgg-dëgg xarit maqaama bu kawe la ndax yonentu yàlla Ibrahima xalilullah la waaye yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam habibullah la te mooy soppe xarit mooy koo xam ne lum ñaan yàlla mu may ko waaye soppe nag mooy koo xam ne nii yàlla daf koy may te du ko ñaan comme ni mu dikkee si xissa yonentu yàlla Moussa ak ni mu dikkee si xissa yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Oustaz Mamor ak sëriñ bi nag ay xarit lañ ay soppe lañ dañoo nawle wante bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah Oustaz Makhtar Cissé kaddu yi rafet na ànd naag dal waaye ànd naag tamit jàngale yu mat waaye damay ëlbatiku sama soppe Mor gàmm gi ñëw na mun daanaka 15 jours moo ci des waaye la ñuy wax ne gàmm gi bu jeexee rek ñu ngi koy waajalaat ci boobu mu jeexee ci boobu lañ tàmbalee wàccaay bi yow nga xam ci lu bëree bëri mun ñu wax ci borom bés bi lu bëree bëri tey nooy wax ci Baye Am bi nga xamante ne moom mooy taxawal bés bi. baarakallah macha allahu taala xam naa laaj nga ma laaj bu ma sa war a tontu mu nekk question bu neex a tontu waaye naqaree tontu li tax mu neex a tontu mooy Baye xam naa ci moom lu bari comme ni ko Oustaz Cissé xamee waaye li tax muy naqaree tontu mooy lu bari la ngay xam bu ñu la laajee ne la kan mooy Baye day mel na lu nekk day ñëw naan la wax ma waaw bi ci des mooy démb man ak moom dañoo toog di waxtaan démb mu am benn jëf bu rëy bu mu jëfati xam naa danañ ci ñëw léegi ci kanam ñu toog di waxtaan ma ne ko Baye mu ne ma ma ne ko yàlla dalaa dimbali ñi nga àndal te ñuy feeñal say jëf ma ne ko ni ngi leen dimbalee mooy am na ci ay kilifa yoo xam ne teraanga 2019 ba léegi kiy feeñal seen jëf teraanga 2019 la leen di tàggee ba léegi ma ne ko waaye Baye yow ku bëgg a wax say wax maanaam day wax teraanga bi Baye Am démb la ko def bu tuddaatee beneen danaan bërki démb la ko def bu tuddaatee beneen danaan barkaati démb la ko def maanaam yow sa teraanga yu ñuy lim du nekk teraanga yoo xam dañ koy lim yu daaw ak daaw jéeg ñeneen di ko tudd lu jege lay doon maanaam lii may wax ak yow démb la ko def démb mu nekk loo xam ne te ci état lañ koy xaar ci gouvernement lañ koy xaar Oustaz Cissé wax na léegi ci tàmbaliyam ne Baye ku am njëriñ ci diine la ku am njëriñ ci tariqa la ku am njëriñ ci faydu la waaye ku am njëriñ ci société bi la ndax Baye jëmmi doomu aadama moo ko ñor waaw dafa xam ne alxalqu kulluhum iyaalullah comme yonent bi nee na maanaam mbindeef yëpp ay njabootu yàlla lañ Baye Am jël mbindeef yi rek moom am ci ñoom ñeewante am ci ñoom yërmande mu nekk jëmm joo xam ne dara du ko bett maanaam gàmmu gi ñun ñoo naan maanaam le 9 décembre jot na ñun ñu ne le 9 novembre jot na ñun ñu ne gàmmu gii di ñëw nañ ko commencé waaj déedéet maanaam Baye Am bu ko yàlla mayee mu dund
gàmmu 2030 bàyyi pare na ko maanaam ñu ngi ci 2024 maanaam bu ko yàlla mayee mu dund moom gàmmu 2030 moom pare na ko pour la preuve Baye Ousmane Dieng bu ñu toogoon le 9 novembre Baye Ousmane xool samedi bi topp ci le 9 novembre Baye Ousmane ne ko Baye am dama bëgg nga tant bu toll nii samedi bii di ñëw Baye pare na ci loolu nekkul loo xam ne daf koy denc somme boo xam ne daf koy denc di ko xool déedéet waaye bu yàlla soxlaa Baye day jël yàlla jox ko day jël jox boromam bu moom bu soxlaa laaj yàlla jox ko tey yàlla moo ne woon iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i yàlla moo ne woon yonente bi sama jaam ñi buñ la laajee anama nee leen ku leen jege laa waaw maa ngi nii ci seen wet léegi rek Baye xam googu mu xam loolu ci boromam subhanahu wa taala moo tax dara du ko bett fu mu toll nii bu dencoon xaalis ne lii damaa programme pour suba jox ko Oustaz Makhtar Cissé ngir soxla maanaam yow bëgg Baye nga doxalee soxla boobu ci diggante bi mu méngoog la mu war a jox Oustaz Makhtar Cissé du fa nekk naan déedéet lii nag dala koy jox yow bu Oustaz Makhtar ñëwee mu ne yàlla sa waay laa jox léegi jox ma Baye am daal ci gàttal pour wax la Baye lu ma lay wax ci gàttal jëmmi Baye am mooy daa nekk koo xam ne defar na jëmmam ba koo gis sopp ko waaye defar na jikkoom ba ku jëflanteeg moom ñee ko Baye daal ci gàttal buñ la laajee kuy Baye Amadou Camara ci gàttal yow mi may seetaan Barham TV neel benn jëmm la joo xam ne defar na jëmmam ba koo gis sopp ko saltewul tilimul ñaawul bonul siisul soxorul ñàngalul defar na jëmm ji ba boo ko gisee soppal ko boppam waaye Baye am daa nekk koo xam ne defar na jikkoom ba ku jëflanteeg moom ñee ko te boo siitee ñetti nit yuy ñëw ki ci gën a njool moom ngay gën a bàyyi xel ndax mooy gën a neex a gis bu ñëwee ba jege si la ki ci gën a rafet moom ngay gën a bàyyi xel ndax mooy gën a neex a xool boo leen laajee seeni tur ka ci dàq tur moom ngay gën a ëpp looy waxtaanam bu ñu tuddee ay kàddu ka ci gën a neex voix moom ngay gën a bëgg muy wax waaye boo nekkee ak ñoom ñetti fan ka ci gën jikko moom ngay jàpp donte moo ci gën a ñaaw donte moo ci gën a ñuul donte moo ci gën a tilim waaye jikko jaa tax Baye am nag defar na jikkoom ba ku jëflanteeg moom ñeew macha allah taala vraiment ñi ngi dugg ci le vif du sujet mu nekk loo xam ne moor man damay sawar muy duggee nii ci Baye am parce que ñun yàlla dafa àtte bu ñu waxee ci Baye am rek dañ naan mbokk taalibe ya la waaye moor bu waxee ci Baye am dañ xam ni dëgg kii li muy wax nii jëflante gim jëflanteeg Baye am moo tax mu mën a waxee nii ci moom wax nga loo xamante ne duñ ne guleet parce que ki nga xamante ne mooy sunu sëriñ ñun ñëpp mooy Mawlana Cheikh Ibrahim kàddu yooyu la daan wax te ñëpp miinoon nañ ko ci moom mooy lan lépp lu ma am jox naa ko yàlla su ma soxlaa laaj yàlla mu jox kon da ngay gis ni moom loolu nga seede ci moom dafa feeñ ci sëriñam feeñ ci ki nga xam ne moom mooy Mawlana Cheikh Ibrahim moo tax tey ji moom mu mën ko jëfee kon defar ba dinañ wax ne nulul waaye nga wax ci moom ne defar na jikkoom ala kulli haal te jikko mooy nit ndax yonent bi li muy kawe sallallahu alayhi wa sallam tàggee wuñ ko lu dul ay jikko yu kawe kon moom noonu rek la mën a taxawee waaye dañuy jàll sama góos rek xool Makhtar Cissé moom it nga xamante ne boo ko xoolee rek xam ni moom it ku ñu yar la comme li nga wax rek defaru Baye am la moom it mu nekk koo xam ne bu waxee dañ ko déglu ndax bu waxee xam-xam rek lay wax tey jii moom it dañ koy may rek mu def introduction ci li nga xamante ne moo jëm ci borom bés bi waaye tamit ci bés bi. kan mooy Mawlana Baye Amadou Camara waaye si gàttal li ñuy wax rek mooy jullit xaqan la buñ ne jullit xaqan la rek matal na lépp dama déglu si kaset ñu ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi mu génnee àdduna ñu ne Pa Serigne Aliou Cissé na ko jullee daf ko teg ne jullit xaqan mu ngi nii jël leen dem loolu rek la seede si moom buñ noon jullit la rek wax ji dana des waaye def ne jullit xaqan la ndax dafa am baat yoo xam ne dafay dikk nekk afxaalu tafdil ndax yàlla bi muy wax wa man axsanu qawlan mi man daa ilallaahi wa amila saalihan wa man axsanu la wax bi muy waxaat si tabaraka daf ne tabaraka lazi bi yadi mulku ala kulli seen qadir huwa lazi xalaqa mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum axsanu xamala nga xam ne dafa jëfandikoo foofu afxaalu tafdil kon sëriñ bi li oustaz wax jàmbaar la si lislaam jàmbaar la si faydu jàmbaar la si tarixa waaye tamit jàmbaar la si nit ñi ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xayru naasi anfaahum li naasi ki gën si nit ñi mooy koo xam ne nii moom moo leen ëppal njëriñ te du si jëmmi sëriñ bi la ñuy xool si liggéeyam waaye dañuy xool si taalibe yi mu defar te boo dikkee si xadra bi bëri na fa ñoo xam ne seen melokaan nekkoon na beneen melokaan waaye léegi sëriñ bi defar na leen
ba nga xam ne nii waxtu woo leen gisee rek da nga leen nawloo te yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne defar benn nit moo gën àdduna ak lu si biiram kon daal du jar ñu guddal ndax Oustaz Mamor leeral na lépp si li nga xam ne ni moom mooy sëriñ bi. Oustaz macha allah kaddu yi mënu woon ñàkk ndax ni nga présenté ki nga xamante ne mooy Baye Am présenté nga ko ci xam-xam bu wér a wér a wér a présenté nga ko tamit ci jàngale li nga xamante ne moom la yàlla jàngale ci ni mu war a mel waaye jël nga loo xamante ne seede la boo xam ne gàtt na waaye li mu ëmb kenn xamul nu mu toll. ndax nit ki moom soo ko seede leen ni jullit xàqan nga rek mooy desalatoo ko dara moom la Seydi Aliou Cissé sunu sëriñ seedaloon ki nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim waaye ba tey Oustaz Mor dañuy dugg ci li nga xam ne mooy bés bi wàccaay yi fa la toll. waaw waa wàccaay de bu ñu ko waxee mooy kiy waaj ñun nag pare nañu waaw ñun pare nañu ndax gàmm gi dafa nekk gàmm goo xam ne nekkul lu nit mën a takk démb rek maag Oustaz ñu ngi ciy waxtaan daanaka ba 2 heures du matin waaw fi ñu toog di waxtaan après sëriñ bi fa la ñu bàyyi fa la ñu gaa yi bàyyi daanaka fa la ñu toog ba 2 heures du matin di ci waxtaan waaye nekkul loo xam ne mënees la koo takk ndax gàmm gi dafa nekk budget boo xam ne bu bàyyeekul woon ci borom bi subhaanahu wa taala kon Baye Am ñu tuumal ko kon déedéet kon ñu tuumal ko waaw bu nekkul woon li Baye Am di tibbee ci boromam waaw bu nekkoon li muy tibbee ci boromam te wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan yàlla moo ne bu ngeen ma ragalee rek bu ko defee ma yombalal leen lépp di leen xéwal goo xam ne doo xam fu muy jóge te Oustaz wax na ko léegi Baye Am jullit la ba noppi it ku ragal yàlla la waaw ragal gi mu ragal boromam subhaanahu wa taala moo tax yàlla téel ko léppam mais gàmm gi boo toogoon di def budget boo toogoon tey ci gars yi nga xamante ni ñoom ñoo yor affaire yi moo xam Lamine nga ci toogal wala Daouda wala président Papi wala Sidi koo toogal ci gars yi boo toogoon tey jii maanaam ci moom li mu xam li nga xam ne xam na ko war koo takk rek maanaam da ngay taf sa gémmiñ te bokkut ak li sëriñ bi jëfe loo xamante ni maanaam Oustaz Cissé xamul man xawma Daouda xamul keneen ak keneen xam mu nekk gàmm goo xam ne wax naa la léegi ne la bàyyi pare na ndax bërki Dembo Ndiaye jënd na juróom fukki nag barki Dembo Ndiaye jënd na juróom fukki nag bu la Oustaz Cissé waxoon prix bi da ngay yéemu ci wàllu yàlla da ngay yéemu ci yàlla te juróom fukki nag yooyu mooy moom yi mu jëndal boppam def ko ci bis bi giléem yi ñëwagul xar yi ñëwagul bëri yi ñëwaguñu pison yi ñëwaguñu jën yu mag yi nga xamante ni maanaam ñoo gën a baax ci géej gi jën yooyu noonu ñëwaguñu duñ togg jën mais Baye Am lépp lay jënd lépp loo xam dañ koy jëfandikoo bis boobu bàyyi di koy jënd waaye léegi juróom fukki nag yooyu bokkut ak nag yi nga xamante ne nii ay wëllëreem ay soppeem ay taalibeem yi nga xam ne maanaam junni da leen a jafe woon mu fexe ba léegi ñoom ñu ne ñoom junni yombu leen ay taalibeem yi nga xam ne maanaam dañ daan am problème mu ndékki mu fexe ba ñoom léegi ay nit la ñuy dundal di leen jox ndékki mën naa ci jël exemple kenn bàyyi la mi dara am problème mu ndékki waaw alhamdulilahi rabbil alamin macha allah allahuma laa duru yàlla suñu lam yi nekk lor ci moom léegi day jox ay nit ñuy ndékki waaw léegi nag ñooñu nag Baye Am fexe bañ nekk ay defkat ñooñu bokkut ak nag yooyu nga xamante ni maanaam ñoom bu gàmm gi jotu dañu koy jënd indi ko waaw te mu nekk loo xamante ni lu mu gàtt Baye Am dina am fukki nag wala fukki nag ak juróom yoo xam ne maanaam du ko jënd dañ ko koy jox te teewul jënd na juróom fukki nag muy benn ñaari bi ci des ngir nga xam ne maanaam yàllaa tax muy def daaw gi gàmmu daaw gi jeexee dese nañ 13 nag maanaam te boobu décentralisé nañ ay nag boobu nag yi waañ yi fu nekk dugal nañ fa nag dëkk bi fu nekk dugal ko fa maanaam bi lépp jàllee dese nañ 13 nag ci guddi gi bi ñu toogee ñu gàmm ba ci ginnaaw suba sax maag moom ñu toog noonu di waxtaan jàkkaarloog nag yi ma ne ko bàyyi nag yi jaay ko wanteer ko donte soxla woo xaalis bi mais wanteer ko fii nga koy bàyyi di ko xool di ko dundal di ko maye mu ne ma waaye Oustaz nag yi gàmm dama ko aj jëloon ngir gàmm gi dama ko defoon ngir guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam naa àggale sama yéene moom xam nga nu bàyyi mu jéeg nag yi kuy gàmm mu jox la kuy takk jabar mu jox la ku am dëj mu jox la kuy ngénte mu jox la Baye Am noonu la def nag yi ba nag yi jeex waa xadara ba ñaari nag lañ ci lekk ñaar muy gàmmu waat muy bu ñu gàmmoo samedi ba topp dañuy def gàmmu waat ngir raxas gàmmu waat ga ci la waa xadara bi lekk ñaari nag la ci dis lépp noonu la ko Baye joxe maanaam Baye daal dafa nekk góor yàlla goo xam ne ku am fit la li tax ma ne ko am fit la mooy joxe fit moo koy def waaw ragalul ñàkk mooy joxe fit moom moo koy def Baye Am boo toogee ak moom waxuma la ngay jàmbatal nit sax
téléphone lay xool consulter xool ba xam am na numéro boo amee numéro balaa ngaa comprendre moom wéer na kooku dara waaye léegi kooku nag moom moo dëkkmal gàmmu gii yëg ne moom amul lu dul gàmmu mbaa yëg nga ne le 9 mooy gàmmu Jaxaay waaye le 8 moom mooy anniversaire Baye Niass mais Baye bu ko neexoon te le 8 ñëpp xam nañ ne gàmmu gi le 8 ak le 9 la bala set sax parce que gàmmu gi le 8 googu consultation gratuite dina ci am xadratu jumaa bi Baye Demba di organiser dina ci am yeneen ak yeneen maanaam waañ yi ñuy décentraliser ci bis boobu lañ koy def waaye Baye am du xool du tudd sax bisi Baye Niass moom daal boo ko waxee mu ne bis bi may jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam jël léppam daal yëg ne moom Ahmad lañ ko tuddee yëg ne moom turandoo mooy Seydina Muhammad Baye am jël léppam jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye daal ci gàttal gàmmu gi li ma la ci mën a wax mooy gàmmu gi moom pare na le 9 bu ko yàlla indiwoon mu nekk suba gàmmu gi moom pare na gàmmu gi moom fu mu toll nii dañuy xaar rek le 9 jot ña war a baas ña war a teg saisi ña war a teg lépp waaye gàmmu gi moom pare na te gàmmu gi da koo lay taayee l'islam fu mu toll nii Oustaz Cissé mi ma jàkkaarloo bokk na nga laaj ko ay question ay kaamil la tàmbali yoo xam ne moom ak waa daara ji ñoo ko tàmbali boo ko dog yi nga xam te ni yooyu lay def ngir ñaan ci réew mi jàmm ñaan ci dëkk bi jàmm ak ñaan ci aller retour ñi nga xam ne ñooy jógee fu sori ndax ku nekk ni ñëw waa Belgique waaj nañu waa France ak Italie Espagne waaj nañu délégation bii jógee Maroc ñi nga xamante ni ñooy jógee Mauritanie ak Mali fu ne la nit di jógee ci adduna bi gàmmu international loolu moom moo tax buñ ko dëgmalee Baye am ak Oustaz Cissé dañuy tëju ci biir néeg waxtaane lu jëm ci nga xamante ni mooy mbootu tarixa bi génnee secret yi teg ko ci loxo Oustaz Cissé mu jël yenn yi tasaare ko ak waa xadara bi ñuy jàng alquranu karim ak di def ay tawassul def ay tawassulaat jëmale ko ci bis bi ngir lekk bis bi daal di jëf macha allah. macha allah tabaaraka macha allah Mor wax nga wax yu am solo mooy wàccaay bi mat na ba noppi ndax comme ni nga ko waxee rek Baye am xaarul bés bi di jot pour muy dem di wuti parce que xam na ni bés bi bés bu màgg la comme ni nga ko waxee bésu turandoom la bés la boo xamante ne sëriñam bi nga xamante ne mooy Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la joxe woon bés bi kër lu dul gàmmu Baye amu ko Baye bésu gàmm rek nga koy gis mu rafet bésu gàmm rek nga koy gis muy ree bésu gàmm nga koy gis tabam bi dëgg la tabe woon na waaye dañuy wax ne bu gàmmu jotaan lay gën a tabe waaye li nga wax ci jur yi nga xamante ne Baye am mobilisé na ko duñ ne guleet parce que sëriñam Mawlana Cheikh Ibrahim noonu la ko doon mobilisé kon tey jii man li nga may wax nii daf may firndeel ni dëgg Baye am taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim la waaye liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim la waaye jël na ci jikko yi nga xamante ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim amoon moom it jël na ko nga wax benn wax bu am solo mooy consultation gratuite yi nga xamante ne bokk na ci liggéey bi bokk na ci gàmm gi nga xam ne képp koo xamante ne rek am nga feebar am nga lu lay metti boo ñëwee dinañ la consulter te buñ la consulter dinañ la may garab li nga xamante ne moo ci gën a neex sax mooy ñi nga xam ne dañ am problème bu bët buñ ñëwee dinañ leen defaral li nga xamante ne mooy consultation gratuite ba pare may leen ay verre ñu yóbbaale waaye tamit gàmm gi dem na ba nekk facteur de développement ci dëkk bi ndax am na social bu ci am bu doy waar mooy li nga xamante ne mooy nag yi nga xamante ne ak ration yi nga xamante ne ñu ngi koy décentraliser ci kër yi da ngay gis kër gu nekk dañ lay jox wala koñ bu nekk ñu yëkkati nag joor ak la cay dem ak la cay kii wan la ne la ci gàmm gi nga bokk mu nekk loo xamante ne vraiment lu ñuy bëggee la ndax gàmm gi moo ko waral waaye damay gestu rek si sama soppe bi nga xamante ne mooy oustaz xëy na gàmm tam buñ koy wax bëgg nañ waxtaanee xam-xam waaye gàmm buñ koy wax bëgg nañ wax nit ñi ay jikko bëgg nañ tegtal nit ñi ay melokaan yoo xamante ne pour ñu mel ko la kon gàmm gi ala budd faaw mu am thème faaw mu am jubluwaay tey jii oustaz boo ñu doon wax ñi nga xam ne ñoo war a ñëw ci gàmm gi buñ ñëwee ban thème lañ ko war a fekk. ñu ngi santaat yàlla bu baax di ndokkeelaat oustaz Mamor si waxtaan wi nga xam ne nii waxtaan na ko démb man ak moom ñoo toog ba 3h moins 15 defe naa toog nañ lu mu néew 1 heure de temps boo xam ne man ak moom rek ñoo toog di waxtaan si wàllu gàmm gi. waaw li yàq waxtaan wi sax mooy dañoo toog ba si kanam xam xale yi coow foofu te yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne waxtu wi ñu toogee si barab ba coow xam fa rek nañ xam ne seytaane dafa dugg si biir. ndax Aboubacar Sadiq radiyallahu anhu dafa toog benn yahud saaga ko mu noppi mu saagawaat ko mu noppi mu saagawaat ko Aboubacar fayee ko yonentu jug dem yonentu Aboubacar dab ko ne ko man damaa toog ak yahud bi mu saaga ma waxoo dara mu saagawaat ma waxoo dara ma fayee ko yow nga jug dem mu ne ko bi ngay noppi boobu malaaka yi ñoo doon la fayul
waaye bi nga fayeekuloo sa bopp rek laa xam ne saytaane moo la dugg te ñun xajowuñu ak saytaane loolu moo tas si jotaay bi démb waaye li nga laajte laaj bu xam solo la parce que ku ne gàmmu di nga wax ne tem te waxtu wu nekk gàmmu jaxaay dañuy xool li nga xam ne moo dëppook jamono ñu ne loolu mooy tem bi daaw ku nekk xam na fu réew mi tolloon si yëngu-yëngu ak si yàq-yàq ñu indi tem bi ñu ne tem bi moom mooy jàmm te xam nañ yaakaar ne loolu yàlla réussir na ko si waxtaan wi nga xam ne waxtaanee nañ ko daaw si gàmmu jaxaay kon loolu tamit ndimbal la boo xam ne nii wala sirru la boo xam ne mu ngi si biir gàmmu jaxaay ren nag ñu gis ne jàmm xam na si réew mi mais jikko yu yàqu nañ ñu ne kon nañ jël mawduu bi nga xam ne moom mooy humanité mi insaaniya ñu waxtaanee ko ndax booy xool lu xam si àdduna yëpp doomu aadama moom moo ko xamal waaye li baax si àdduna yëpp ñu xam humanité ñoom ñoo ko def leetar bi nga xam ne moom la yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi diine lislaam wootewul dara lu dul humanité rek lay woote ndax boo xoolee si alxuraan baatab insaan di nga ko fekk lu mat 63 fois te loolu sirru la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 ans la dund nga fekkaat fa baatab insaan 63 kon li muy tegtale mooy yonent bi dafa dikk ngir doomu aadama bi nekk nite maanaam nite moom moo gën nga nekk nit rek lu ma wax léegi lu am si àdduna yëpp nit ñee ko amal mais lu baax ñëpp ñun nite ñoom ñoo ko baaxal ba léegi booy xool duhut ne diine lislaam dafa ñëw pour toroxal doomu aadama wala dafa dikk pour yàq jikko yi waaye dafa dikk pour defar jikko yi te yàlla bi mu bindee doomu aadama bi daf ko bind mu nekk koo xam ne ko xam humanité la ndax dafa wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin waaye doomu aadama bi moom mooy delluwaat boppam summa radatnaahu asfala saafilin yàlla daf ne man maa bind doomu aadama bi mu nekk koo xam ne ku jub la waaye doomu aadama bi nag mooy dikk di toggoo bàkkaar ba delluwaat si ginnaaw yàlla dafa wax ulaa'ikahum xayrul bari'a doomu aadama lay waxal delluwaat ne ulaa'ikahum sarul bari'a doomu aadama lay waxal kon ulaa'ikahum xayrul bari'a doomu aadama bi muy waxal mooy doomu aadama bi nga xam ne dafa am humanité ulaa'ikahum sarul bari'a mooy doomu aadama bi nga xam ne jikkoom dafa yàqu daf ne yàlla bind na mbindeef yoo xam ne ñoo gën si li yàlla bind waaye tamit mbindeef boobu mën naa dem ba nekk li gën a yées si li yàlla bind bëri na waxi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass boo koy liir si bii wax si doomu aadama mu ne yàlla dafa bind ñetti mbindeef mu ne kenn ki dafa mat du manqué mukk mu ne keneen ki dafay manqué du mat mukk mu ne keneen ki nag dafay nekk si diggante mat ak manqué su góorgóorloo mun na mat waaye suy sàgganee mën na manqué mu ne ki nga xam ne dafay mat du manqué mukk mu ne loolu malaaka la laa yaxsuuna llaaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa ya'maruun mu ne ñooy yàlla daf leen bind si leer diñ manqué mukk ndax mënuñoo mooy yàlla mu ne ki nga xam ne du mat mukk mu ne loolu mooy bàyyi ma mu ne waaye doomu aadama la yàlla bind mu nekk si diggante bi mun na góorgóorlu ba gën malaaka waaye mun na ñàkk a góorgóorlu ba nga xam ne sax bàyyi ma moom moo koy gën ulaa'ika kal an'aam la wax bal hum adallu sabiila mu ne kook dafay mel ni bàyyi ma waaye bàyyi ma sax moom moo koy tene lu tax bàyyi ma moo koy tene parce que bàyyi ma amul xel waaye kii dañ ko defal mu am xel kon doomu aadama boobu mun na góorgóorlu ba gën malaaka waaye mun na sàggan ba mala yi sax ñoom ñoo koy gën te booy xool diini lislaam dafa am li nga xam ne mooy arkaan yi mooy julli joxe xasaka xaj màkka xoor weeru koor yooyu yëpp boo xoolee li muy woote rek mooy nit ki na nekk nit maanaam na xam humanité ndax julli du taxaw rek allahu akbar asalaamaaleykum mais dafa xam lu mu war a def si nit ki inna salaata tanha la wax inna salaata tanha anil faxsaahi wal munkar mu ne julli dafay tax nga bàyyi liñ sib dafay tax tamit nga bàyyi lu bon te boo bàyyee liñ sib bàyyi lu bon mooy bàyyi nga fen bàyyi nga sàcc bàyyi nga naan sàngara bàyyi nga mbooleem jikko boo xam ne nii jikko bu ŋàññi la waaye sooy julli rek kon yaa ngi si jikko yi nga xam ne nii jikko yuñ sant la kon li muy tegtale mooy julli dafay yëbb nit ki si mu nekk koo xam ne nii ku xam humanité la ba léegi tamit woor noonu la mel ndax lu mu wax kutiba aleykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun
kon woor gi yëpp liñ si soxla rek mooy nit ki ragal yàlla te Baye dafa wax mu ne fukk ngi nii képp ku koy wut mu ne boo ragalee yàlla da nga ko xam mu ne bu dee da ngaa bëgg xam-xam da ngay ragal yàlla wa taqullaha wa yuallimukumullah su fekkee da ngaa bëgg wërsëg mu ne na nga ragal yàlla wa man yattaqi laa yaj'al lahu mahrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib mu ne su fekkee da ngaa bëgg mujj gu rafet sax mu ne na nga ragal yàlla wal aqibatu lil muttaqin temps bi moo xat ba fukki yëpp jeex juróomi aaya yi nga xam ne moo njëkk a wàcc si alquran juróomi aaya yi rek yàlla tudd na si doomu aadama ñaari yoon bi mu commencé def na iqra bismi rabbika allazi xalaqal insana min xalaqin iqra wa rabbukal akramu allazi allama bil qalami mu ne allamal insanu ma lam yaxlam waaye bi mu waxee loolu yëpp xam ne ne doomu aadama dana bew daf ne kalla inal insana la yatqa mu wàcc si ki nga xam ne nii mooy abo jahli bu nizaam mu ne kalla inal insana la yatqa lu tax an rahul ustahna ndax dafa gis ne xalalam bëri na moom gis na boppam waaye daal pour nit ki yegg si humanité bi nga xam ne nii moom lañ woote mooy na bàyyi li nga xam ne mooy fen ndax boo xoolee alxuraan li mu wax si fen yëpp jikko yi suufeel doomu aadama la waaye li mu wax si wax dëgg yëpp jikko yoo xam ne dafay kawel doomu aadama la jikko yi li muy bari ñaari xaaj rek la mooy jikko joo xam ne dafa rafet ak jikko joo xam ne dafa ñaaw soo bëggee yegg si humanité da ngay dem si jikko ji nga xam ne jikko ju rafet la waaye nga bàyyi jikko joo xam ne nii jikko ju ñaaw la loolu diñ si guddal mooy thème bi nga xam ne nii moom lañ jël si gàmm gi te yaakaar naa ni ñu koy waxtaanee ñëpp ay borom xam-xam lañ danañ si yaatal bu ko defee rek ñi ñëw ñoom ñëpp ñu bàyyi ko xel di ko déglu te li gën a jël nañ si ko mel ni Maalaaji Muntaqa nga xam ne dëgg-dëgg jàmbaar la mënoo lim sëtu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass te doo ko si boole ndax koo xam ne ay xatam bëriwut mu mën a dem taxawal dëkk taxawal juuma tabax daara di defar internat liggéeyam lépp mooy si lu maamam nekkoon ñu gis na ndaw la lu bëgg xam-xam ñu ne nañ ko jox mu waxtaan si loolu parce que léegi booy xool ñiy jëfandikoo drogue ak ñiy jëfandikoo yu bon yëpp ay xale lañ te li ngay jëfandikoo sa morom taxaw di si wax ak yow si ngay gën a comprendre beneen mag taxaw di wax ak yow parce que mag mi bi wax ak yow da nga naan noo kii fi mu yegg maanaam mag la maanaam fi mu yegg su ma fa yeggee li may def danaa ko bàyyi waaye su fekkee koo xam ne yow moom yéen a maase dëgg da nga xam ne kii wax ak yow nii lii mu lay tere moom maanaam si la nekk te sa morom la kon war nga koo bàyyi waaye tamit ñu jëlaat keneen koo xam ne mooy porte-parole xadra bi mi Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé nga xam ne tant buñ ne dafay dikk rek xam nañ ne du jotaay bu ndaw maanaam fi mu ne buñ doon présenté gàmmu jaxaay ñu ne Cheikh Mouhamadul Mahi Cissé dafay ñëw te yàgg na ko teewee bu dikkee xam na fa kàddu rek loolu présenté na boppam ndax dafa am jëmm yoo xam ne tant buñ dugg rek xam nañ ni lii tant bu mag la te beneen mbóot mu ngi si gàmmu jaxaay boo xam ne nit ñi bàyyuñ ko xel doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass day teew doomi Pa Serigne Ali Cissé day teew doomi Corna Assane Dem dafay teew ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te ñett ñii ni mënoo tudd faydu bi te tuddoo leen ndax mënoo tudd faydu bi waxoo doomi Pa Serigne Ali Cissé yi nga xam ne ñoom ñoo yor jumaa ji mënoo wax doomi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yi nga xam ne deretu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass lañ waaye mënuñoo wax tamit si faydu bi te waxu ñi nga xam ne ñoom ñooy doomi Corna Assane Dem yi ku xam Corna xam ko diggante mag Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loolu beneen émission la koo xam ne dikkutoon pour sàkku si moom xam-xam mais dafa am lenn lu ko manqué woon te li ko manqué woon mooy li nga xam ne ni moom la Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu indi mi xam yàlla thème biñ tànn daal mooy humanité bu ko defee rek li may ñaan yàlla nu ko nit ñi dégloo woon daaw si thème biñ tànnoon miy jàmm ba nga xam ne jàmm xam na ñu ngi ñaan yàlla tamit niñ tànnee thème bi nit ñi déglu ko ba nga xam ne jikko yu yàqu yëpp danañ dën thème bi kenn du koy tànn mais sëriñ bi moom moo koy tànnal boppam ñun dañuy dem na ko dañoo bëgg a tànn thème mais dafay mel ni dafa am ku ko war a ilham na ko thème bi man maa la koy jox ndax heure bu ñu demee rek daf naan waa xaar leen après danaa leen wax mais après dafay xëy rek wax la thème boo xam ne da ngay xam ne dëgg-dëgg lii moo war a nekk thème mu gàmm gi ndax waxtu wooy waxtaan da ngay waxtaan ak nit ñi si li nga xamee ne nii loolu lañ nekk te moom ndaw la su dikkee woon nit ñi si humanité dëgg-dëgg keroog bi ñuy def CLD bi gis nga gars yi ni ñu rafetloo thème bi koo wax rek ñu ne thème bi sax ñu ne dañ soo waroon a commencé di waxtaanaale balaa gàmm kon thème la boo xam ne ñëpp namm nañ ko liñ si woo ñëpp
bu ñëwee ñu déglu ko comme ni ñu déglu woon bale mu jëriñ leen comme ni nga xam ne nii noonu la leen thème bi passé woon jëriñi. oustaz waxtaan bi yow defe naa yow da nga anticiper sax thème bi waaw dafa anticiper thème bi ndax ni mu duggee ci thème bi moo lay wan ni moom it ku bëgg nit ñi baax lañ ndax ni mu waxee rek di nga xam ni jàngalekat la waaye diglekatu def lu baax la waaye mu wax loo xamante ne Baye tamit man tout le temps Baye moo suma référence man Cheikh Ibrahima ci laay jëlee référence da nga wax dara ci ma alaaji ne xale la xale buy wax ak ay xale dafay def jeexital Baye dafa ànd ak Barham Diop ñu dem Pakistan bi ñu demee Pakistan Baye xool mbooloo mi xam ni ñii ay xale lañ mu jël Barham Diop na ko kaay wax bi mu paree mu ne Barham Diop li tax moo ne la kaay wax damaa gis mbooloo mi nekk ay xale ma xam ne xale moo ëpp jeexital ci moromam moo tax ma jël la nga wax kon loolu jàngale Mawlana Cheikh Ibrahima la waaye nga wax ci lii nga xamante ne mooy julli ñu ngi xaar ci kuy julli say jikko defaru ndax loolu la ñu wax képp ku la dàq julli ay jikkoom dafa war a defaru te gis nañ Sénégal bëri na jumaa nit ñee ngi julli waxtu yëpp waaye tey la jikko yi gën a doy waar kon est-ce que duñu dugal beneen question ne est-ce que julli bi ñuy julli dëgg moom la ñu war a julli pour suñu jikko yi defar kon loolu beneen thème la beneen bunt la xëy na bu waxtaan bi ki nga ko dénk incha allah rabbi man jàpp naa ne bu ko waxtaanee ñëpp nañ xam ni kon dëgg jullit ñu ngi koy xaar ci julli waaye julli boobu ngay julli dana am jeexital ci say jikko yow it ni nga ci wax vraiment mat na thème développé nga thème bi waaye képp ku seetaan émission bi boo dégloo Makhtar sëñ Makhtar di nga tax nga am jeexital lu bëgg ñëw ci gàmm gi pour xam dëgg li sëñ Makhtar doon wax lan la incha allah rabbi kon vraiment sëñ Makhtar Cissé maa ngi lay gërëm ci développement boobu nga développé ci thème bi waaye damay gestuwaat rek sama soppe sama xarit ki nga xamante ne man nee naa képp ku bëgg am mbëggeel bépp taalibe boo xam ne bëgg nga am mbëggeel ci sëriñ bi del déglu Mor ndax loolu dafa am solo gis nga dafa am loo xam ne taalibe bi bu koy wax duñ ko déglu parce que dañ naan li mu doon sëriñam la waaye am na loo xam ne nit bu koy wax te yéen bokku leen fi ngeen nekk mu koy wax ci sa sëriñ dana am lu mu la jural te moo tax damay sawar di gestu ngay wax ci ki nga xamante ne mooy baayam waaye bés bi gis nañ màggaay bi waaye am na loo xamante ne yow laa koy bàyyil nga présenté ko mooy jotaay bi ci biir jotaay bi waaw kay biir buñ duggee ci biir jotaay bi waaw kay mu ngoo man yooyu damay bëgg ngoo koy wax waaw ndeysaan bëgg bàyyi tabarakallahu macha allahu taala am nañ kontaan ak mbégte lool ci Oustaz Cissé tabarakallahu li mu développé ci thème bi wax dëgg yàlla li mu développé ci thème bi macha allah am na solo xam naa ne tabarakallahu man daal daaw naa macha allah taala ndax Baye ni mu ko waxee dëgg la xam nga Baye am ku garaaw la waaw Baye am ku garaaw la wallaahi sutura si ma ci yàlla defal mooy ñaare dama koy bett très rare laay ñëw ci moom woo ko téléphone très rare lay doon waaw souvent su may ñëw du ma woote damay jékki-jékki ne salaamaaleykum léeg-léeg nga fekk ko ci ay xaal yoo xam ne doo comprendre mais boo nuyoowee rek bàyyi ko léeg-léeg mu développé la loo xam ne da nga naan bàyyi léegi fu mu xamee lii waaw da nga naan bàyyi am fu mu xamee lii dund naa ci ak moom ay expérience yu bari yu bari waaw damaa toog benn kilifa benn kilifa bu mag moo woo téléphone maa moom ñuy waxtaan ci bàyyi am mooy jëw bàyyi waaw ndax jëw gi mooy maa ngi wax ci kilifa gi loo xam ne bàyyi bëggul ma wax ko ndax moom yi muy def yëpp bu sañoon loo koy wax waaw xam nga nit bu dee day def te yàlla tax am na ci yoo xam ne bu sañoon bu ko defee rek comme yàlla tax mu def ko bu sañoon doo ko tudd waaw waaye man yooyu su ma xam ne dama koy wax waaw parce que comme am na ñu am li mu am wala ñu mën li mu mën te def ñu moom la mu def léegi nag kon nga di ko génnee di ko feeñal dina tax ñoom ñu xam ne kat am na koy def lu baax ñoom ñu jéem ko ci roy ba roy ko ci loolu moom moo tax waaye Baye dafa nekk koo xam ne dafa nekk kilifa boo xam ne boo ko jegee bis bu yàlla sàkk sa ngëm yàlla day yokk li tax sa ngëm yàlla di yokk du moom mooy toog di la waar naan la del def lii déedéet yow yaay xool li yàlla dëxañ ci moom nga xam ne maanaam borom bi subhanahu wa taala ku mën a maye lii moom rek la ñu war a jaam waaw ndax ku yàlla may la waaw ku yàlla may la Baye am du arab du français jàngul arab jàngul français alquran da ciy wax loo xamante ni nii maanaam Oustaz Cissé mi jàng woon da koy yéem daf koy yéem léegi-léegi yaa moom bi ngeen di waxtaan ci wàllu adduna nii ngeen di waxtaan ci wàllu développement wala wàllu politique wala ngeen di waxtaan ci wàllu lu jëm ci wàllu société bi
ba wala siya Baye am dala ciy wax loo xam te da nga naan kii xanaa moom par guddi daa am professeur bu muy dem mu koy jàngal dalay wax ci àdduna loo xam te maanaam dafa lay yéem da nga naan kii léegi après nag ngay xam ne daa ragal yàlla rek yàlla xamal ko kese après waaw da ngay xam ne dafa ragal yàlla xamal ko gàmmu gi nag mu nekk gàmmu goo xam ne mën naa ne gàmmu gi ñetti fan la muy jeudi vendredi ak samedi ñetti fan la ndax gàmmu gi tante bi rek mercredi dañ koy commencé bâche maanaam tante bi àllarba la ñu commencé bâche ci àllarba gi du tax mu pare ci alxamis gi mën naa ne ajjuma la tante bi di pare kon gàmmu gi mën naa ne àllarba la alxamis ajjuma samedi alxamis gi bu ñu ñëwee dafa am ñoo xamante ni ñooy jógee fa sori di ñëw di indi seeni teraanga Baye am ñooñu lay recevoir ay mbooloo lay doon ñii ay mbootaay la ñuy doon ñii ay wàllu politique lay doon xam nga ne fu mu toll nii may waxee yow campagne yi commencé na te it am na ci politiciens yoo xam ne dañuy bëgg di fay ay nit ngir mbooloo dajale leen ngir ñu dajale leen mbooloo waaye léegi bu ñu gisee Baye am ginnaaw gi mu am ak Baye am li topp ci moom ci mbooloo am na ci politiciens yoo xam ne Baye am sax du leen xam dañuy yëg ne Baye am ñi influenceur la daa nekk koo xam ne àddunaa koy déglu mbooloo moo koy déglu te fii mu ne mbooloo la dajale tax ñoom ñiy jënd si ñiy ut seen i ndox ñiy ut seen i teraanga def ko ci enveloppe daal di koy indi fekk Baye am sax xamu leen waaye dinañ ñëw rek ngir feeñ ci bis bi waaye ngir taq ci bis Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon ñooñu la Baye am di commencé recevoir alxamis gi alxamis da yéen doo recevoir suba ba ngoon recevoir mbooloo yi dalal leen waxtaan ak ñoom ñaanal leen ndax période gàmmu gi day nekk ci xaal jamono yëpp day jege boromam waaye période gàmmu moo ci raw day nekk ci xaal boo xamante ne nii maanaam jullit bu kontaanee day jege boromam jullit bu feebaree day jóge boromam jullit it boo ko tooñee mu mer day jege boromam ndax daawatul mazlum yonent bi wax na ko yu Baye am nag période gàmmu gi foofu lay toll léegi nag ñi ko xam ci moom bu gàmmu gi jotee dañuy ñëw ci moom di ko ziyaare léegi Baye ñooñu lay yendoo recevoir alxamis gi tombeeg boobu daara ji ñoom ñi ngi ci feet waaye ñi ngi àggale alquran ji daara ji ñi ngi ci feet waaye mbokk taalibe ñi ngi àggale dog yi nga xam ne moom la leen sëriñ bi joxoon ngir ci la ñuy nekk alxamis gi bu ñu xëyee ci suba ci la consultation bi di tàmbali maye deret am na waaw ci àjjuma ci suba ci maye deret am na consultation gratuite dañuy def bëñ dañuy seet ñi nga xamante ni maanaam ñoo am wàllu nopp dugal nañ ko ci ñi nga xam maanaam ay gynéco dañuy ñëw maanaam ñi nga xam ne sëy nañoo ak seen soxna lu yàgg amuñu doom léeg-léeg feebar bi nekk ci ku góor gi léeg-léeg mu nekk ci ku jigéen gi ñooñu Baye am programme na ay médecins yoo xamante ni ñooñu ñoo leen di seet ñi nga xam ne ñoom ñoo am néew kàttan ci wàllu sëy Baye am programme na ñoo xam ne ñoom ñoo leen di seet te xam nga li ci doy waar mooy médecins yi buñ la xoolee xam ne faj gii ngay faju lii du faju hôpital ñoom bu ñu la nee lii du faju hôpital bu gàmmu gi jotee da jàlle da ngay ñëw Baye am faj la faju baatin loolu kenn mësu koo gis Oustaz Cissé maanaam loolu kenn mësu koo gis ma ne médecins yi bu ñu la xoolee defal la consultation xool la xam ne dangaa feebar mais feebar bii nekk ci yow du feebaru hôpital ñoom dañuy dellu ci sëriñ bi ne ko diwkat seet nañ ko bëgg bàyyi waaye feebar bii du feebaru hôpital Baye am ne leen kooku na bàyyi ba après gàmmu gi mu ñëw fi man ma faj ko mbiru baatin loolu ci àjjuma ji lay tàmbali bu ñu demee noonu nag ba tàkkusaan léegi nag waañ yi ci la ñuy dajaloo nag ñu fas yéene leen jox nag waañ bu ci nekk dina la jox nag jox la ceeb jox la diwlin jox la pomme de terre jox la soble jox la enveloppe boo xam ne moom ngay dugg ji dañ koy décentraliser bii passé 23 la ñu joxe 23 la ñu génnee joxe ko ren Baye am ne 30 la bëgg a génnee 30 nag la bëgg a génnee joxe ko ci dëkk bi lépp ci dëkk bi dañ koy tas si dëkk bi dañuy dugg fu ne day dem ba Ñàkkorop te Ñàkkorop mi ngi bokk ci commune Sangalkam day dem ba Lébu gi mi ngi bokk commune Sangalkam day dem ba Daaru Cubb Ñàkkorop Tivaouane Peulh foofu yëpp daf fay dem te foofu mi ngi Tivaouane Peulh bokk ci commune Jaxaay noonu lay duggee ci commune ci département wu Kër Massar gi yëpp noonu la ko Baye am di tasaaree bu ñu ko tasee noonu ba julli tàkkusaan ba noppi ci la ñuy lal mbalaan bi def xadaratu jumaa bi nga xam ne Baye Demba Si moo jóge Mbuur jiite ko ñu def xadaratu jumaa bàkk yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam teewal boppam wal xaadiruuna nabiyuna wal xulafa wa sax bii kulla yawmin qad wafa Seydina Cheikh nee na bu ñu lalee mbalaan bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam teew ak xulafaawul arba ak moom Cheikhuna Tidiane kon ñun gàmmu Jaxaay bu ñu neexee ñu ne suñu gàmmu yent yàlla Muhammad daf ciy ñëw
lal mbalaan bi waaye léegi bu ñu noppee bàyyi am continuer ñi muy recevoir continuer recevoir ay gan noonu lañ koy jàppee ba guddi jot bu ñu xëyee suba teel tàmbali consultation gratuite yi bu ñu consulter ba benn heure bi nag ci la ñuy def désiré boobu nga xam ne at ba at lay doon waaw bernde boobu nga xam ne maanaam at ba at lay doon bernde boo xam ne dañ koy traiteurs yi fu ne la ñuy jóge ñëw traité ko yàpp giléem moom la ñuy ndekkee suba teel yàpp giléem la ñuy ndekkee suba teel fekk boobu yow mi amul problème bëñ ci àjjuma ji xoolal nañ la sa bëñ buddil la ko wala ñu polomeel la ko defaral la ko ba mu normal nga ñëw téem ndawalu giléem gi te bàyyi am du jënd ay giléem yu mag de ay giléemu xale lay jënd maanaam dinañ ngande nii toll nañu war a toll waaw kay giléem goo xamante ni maanaam yu jigéen ñi xamaguñ góor giléem yu góor yi xamaguñ jigéen sëyeguñu waaye am yooyu lay jënd bu ko defee buñ ñëwee ñu traité def traitement macha allahu taala dinaa la ci won benn vidéo après nga xool foofu la ñuy toog tàmbali di bernde bu ñu berndee macha allahu taala ba biir ya fees del bàyyi am day wàccaat ci suuf recevoir gan yi ñu jógee Kaolack ñay bàyyeekoo fu nekk ñëw nuyu si sëriñ bi bàyyi am jàmmasanteeg ñoom ba tisbaar jot ñu julli tàkkusaan lalaat bernde yi jaxay tout ñëpp di bernde bu ko defee te xam nga li ci doy waar nag yi mu joxe ci waañ yi xam nga lu mu leen wax bu ngeen ba yekkee balaa kenn di am tibbal leen imam ba tibbal leen chef de quartier ba ku ngeen di jox ngeen door kaa jox bu leen hôpital jegee jox leen waa hôpital ba police ba jox leen bu non seulement bu leen yem ci jox police yi nañu tëj ñu nekk ci biir prison yi tibbal leen ngeen jox leen ngir yërmande gi nga xam ne Baye am na ko ci xeet Baye am noonu la koy jàppee bu ñu demee noonu nag ba 16h30 ñu def convoi bu mag bi nag jëli daj dëpp gi jëli ki nga xam ne ñun waa Jaxaay bu ñu jëriñoo ci Baye am moom moo tax nee naa la Baye Amadou Camara tureel la daan yor di tabax ay kër tureel la daan yor di tabax ay kër Baye Ousmane bi mu jàppee Baye am cuub ko tuliyee ko defar ko modifié ko ba Baye am mel na mu war a mel Baye am tabaxatul ay kër déedéet ay nit lay tabax moo tax mu jël thème bi def ko nite aha kay moom bu nee nite war na koo def mbaa yëg nga ne gàmmu gi bu doon maay Cheikh Mahi Cissé su ma egsee ci gàmmu gi xam nga nu may def damay nuyoo présenté wu ñëpp ne leen ñëw naa jël Baye Amadou Camara ne ko Baye yow mi nga xam ne yaa daan tabax ay kër te léegi yaay tabax ay nit Baye am thème bi yow mën nga koo développé Baye am développé ñu la muy nite kon nga gis lu dara jarul Baye am bu ñu jëli jee Baye Ousmane Dieng mu ñëw ci ñëw ci la ñuy sànni benn xeer jam ñaari picc ci la ñuy defaale cérémonie officielle ci ndigalu sous-préfet ndigalu sous-préfet madame Diouf mu ñëw toog ànd ak commissaire Thioub ñu ñëw toog ànd ak commandant Maodo Ndiaye ñu ñëw toog ànd ak monsieur le maire Abdou Aziz Diané ak notable yëpp ak chef de quartier yeeg imam yi ñu def cérémonie officielle bu ñu defee cérémonie officielle ba mu jeex ci la ñuy waat bernde gu mujj gi nag bernde gu mujj nga xam ne pitax yi ci lay génn prison yi heure boobu lañ koy lakk ci lay génn xam nga day maye deret comme ci suba gi maye woon nga sa deret guddi gi ba am da lay jox li nga xamante ni mooy renforcer deret ji daa xam àdduna mbaa yi nga ne boisson yi ci baam di joxe filtoo moo ci ëpp comme maye nga deret ci suba gi faaw liy renforcer sa deret ba doo toog ci tànt bi di miir faaw ba am defal la ko guddi gi nag bu ñu berndee ba noppi naan suñu yu sedd lekk fur bi kenn ku nekk da ngay dem ca dal yenn xëppoo ndox xool sa yére ya nga baax la yére yi ci gën ñu toog nag war a màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam 22h sikar si tàmbali ñu tàmbalee sikar 22h di tudd yàlla 22h duñ tudd Baye am duñ tudd Baye Niass duñ tudd yonent bi duñ tudd Cheikh Tidiane duñ tudd kenn yàlla la ñuy tudd di bàkk yàlla ba 1h ñu door a waxtaani kan mooy Seydina Mouhamed premier thème bi deuxième thème bi ñu door a waxtaani lan mooy nite bu paree nag ñu door a jubli ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy parrain yi ak marraine yi bu ñu noppee nag Baye am cadeau bu rëy boobu nga xam ne chaque at moom lay jox Baye Ousmane Dieng joxati ko cadeau bu rëy boobu mu koy jox te attention surprise dana ci am ndax démb Oustaz Cissé day na ma loo xam ne am naa yaakaar loolu bu amee waa Jaxaay dinañ taf seen gémmiñ Oustaz Cissé nañ ko gisee tekkaaram gi la ma xam ca gàmmu ga kenn xamul te day na ma loo xam ne démb loolu bu amee waa Jaxaay dinañ taf seen gémmiñ te loolu moom sëriñ bi ñoo ngi ciy liggéey bu ko defee Baye am jox sëriñ bi cadeau bu rëy boobu ñu koy jox waaye gàmmu gi mu tuddee ko ay nit bàyyi ko doy waar la surtout bàyyi ko doy waar la gàmmu gi dinaa tudd pare yëpp waaye dinaa taxaw ci yenn pare dinaa tudd pare yëpp waaye dinaa taxaw ci yenn pare Oustaz Cissé nga baal pare yi nga xamante ni ñoom laay tudd ki nga xamante ni moom moo ci jiitu mooy Cheikh Mahi Cissé mi nga xam ne moom la ñu tudd léegi moom mooy pare bi nekk koo xam ne Baye am da kaa fonk lool yamalewu kook dara mu nekk ku baax waaye nekk it ku nite
nekk ko comprendre jamono mook sëriñ bi ñuy déggante ci biir déggante ci biti di waxtaanu biir di waxtaanu bis bàyyi am tuddee ko bis bi bokk na ci ñooñu nga xamante ni ñoom la tuddee mooy maam alaaji macha allah mi nga xam ne macha allahu taala moom moo war a def waxtaan bi waaye bokk na ci ñu ngi ko tuddee Moussa le maire Abdou Diané muy maire Jaxaay ki nga xamante ni moom mooy maire commune bi waaye mu tuddee ko it ki nga xamante ne mooy maire Sangalkam muy Pape Sow Pape Sow di maire Sangalkam bokk na ci ñu ngi ko tuddee na ko ki nga xamante ni mooy Maguette Sène di maire Malicounda maire Malicounda bu Mbour waaye bokk na ci ñu ngi ko tuddee na ko ki nga xamante ni macha allahu taala mooy DG Salihou Keita waaye mu tuddee ko ngir yàlla ak kóllëre tabaarakallaahu DG nekk foofu ci France waaye mi ngi waaj bis bi waaye mu tuddee ko ki nga xamante ni mooy bisu xadaratu jumaa bi moom bisu xadaratu jumaa bi mooy Baye Demba Si waaye mu tuddee ki nga xamante ni mooy Cheikh Aziz Ndiaye mi ngeen xam mu nekk foofu ca Géejawaay dafa liggéey ba am solo mu bokk na ci ñu ko tuddee ki nga xamante ni mooy Cheikh Baye Ewal ngir yàlla ak taxawaay macha allahu taala waaye bokk na ci ñu ko tuddee wëllëreem xaritam di président Bougane Gueye Dany yàlla boole leen mu nekk jege sëriñ bi di fi ñëw moog sëriñ bi ñuy waxtaan biir ak biti bokk na ñi nga xamante ni ñoonu la ko tuddee mooy Oustaz Cheikh Tidiane Biteye bu RDV waaye bokk na ñi nga ko tuddee mooy ki nga xamante ni mooy Thierno Amadou Ba di soppeem di xaritam di wëllëreem di kilifa foofu ca Douane waaye bokk na ci ñi nga ko tuddee mooy président Waly Balago Seck Waly Balago Seck mi ngeen xam baayam di ko tuddee bis bi bokk na ci ñi nga ko tuddee macha allahu taala mooy président Birama Niang responsable politique bokk na ci soxna yi nga xam tuddee na ko mooy ki nga xamante ni mooy soxna Aïda Diallo macha allah soxna Aïda Diallo bu Cheikh Béthio Thioune macha allahu taala bokk na ñu ko tuddee mooy présidente Mimi Touré mi ñëpp xam macha allah ancien premier ministre bokk na ñu ko tuddee mooy soxna May Mbacke bu Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq bu Serigne Fallou Mbacke bokk na ñu ko tuddee mooy ki nga xamante ni mooy Seyda Zahra Dem ngir yàlla taxawaayam macha allahu taala bokk na ñu ko tuddee mooy Mame Diarra madame Diène Ndiaye di soxna ci Diène Ndiaye nga xam ne gàmmu gi sax at bàyyi am tuddee ko ñii ma lim ak ki nga xam ne mooy duut kenn mbay mii tàggkatu yonent bi ci Tiwaawan gi ma bokk di sama xarit di sama soppe bàyyi am tuddee ko bés bi waaye tuddee ko ancien maire Mor Sarr Ba ñii ma lim dinaa ci tudd ñenn nag ñi nga xam ne bàyyi da leen ko tuddee ngir mbir bokk na ci ñooñu Waly Ballago Seck bokk na ci ñooñu soxna Aïda Saliou bu Cheikh Béthio bokk na ci ñooñu alxaaji dut kenn mbay ñi ma tudd bokk na ci ñooñu ki nga xamante ni moom mooy Mor Sarr Ba di ancien maire bokk na ci ñooñu ki nga xam ne mooy soxna May Mbacke bu Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq waaye bokk na ci ñooñu Cheikh Maye Cissé porte parole bu Cheikh Maye du ma ko tudd ndax yow miy seetaan Barham TV yow xam nga Cheikh Maye bu ko bàyyi am tuddee bis bi du la jaaxal waaye ñenn nag ñii ma lim bàyyi bu leen tuddee bis bi mën na laa jaaxal Waly Ballago Seck lu tax Waly Waly dafa nekk koo xam ne boo koy lim ci nitu àdduna nga koy tudd ndax musique lay def daganalu ma musique araamalu ma ko daganalu ma ko waxuma musique daa baax déedéet waxuma la ko waaye Waly Ballago Seck en personne day def lu baax moo bàyyi am ñu am jikko yu ñu xaw a bokk xam nga mooy lan mooy dimbali nit te yàlla tax kër Waly Seck boo fa demee ci buntu bi da ngay fekk ay nit yoo xam ne dañ fay ran Waly ni may waxee yow mi ngi Paris bu nekkee France am na ñoo xam ne dañuy bàyyeekoo fu nekk ci Sénégal ñëw fa mën nañ faa def une semaine di ko xaar waaye bu ñibbisee buy ñëpp di la jox dépasse weer la lay jox boo ñibbee di nga mën a dépasse weer waaw léegi jikko yooyu nekk ci moom bi Waly xamee Baye Amadou Camara yëg ne Baye am nii nit la koo xamante ni sëriñ la bu ko neexoon mu toog di laaj hadiya nga ndeel garaam bu di laaj hadiya waaye nekkul sëriñ yooyu daa jàpp ne moom moo war a dimbali taalibe yi Waly jël Baye am def ko référence naw Baye am ci jikko yooyu ba buy wax exemple di jël exemple ci sëriñ di ko jël ci Baye Amadou Camara loolu moo rëy ci Baye am di ko delloo njëkkal yëg ne Waly Ballago Seck mii daa bëgg social daa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam Waly man maa toog kenn nettaliwu ma ne kenn nettaliwu ma man laa wax man oustaz moo sëy maa toog Waly wax ma ne ma oustaz ma ne ko mu ne su ma amoon 12 doom yu góor ñëpp yonent bi laa leen di tudde ma ne kenn nettaliwu ma de loolu Waly moo ko wax gémmiñam sama nopp mu ne ma su ma amoon 12 doom yu góor ñëpp yonent bi laa koy tuddee Baye am yëg ne Waly daa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam Baye am jël bés bi dara jaale ko rafet na macha allah waa ki nga xam ne moom mooy dut kenn mbay nga xam ne moom mooy waykatu Tiwaawan di way Tiwaawan Baye am tuddee ko bis bi ngir lan ngir yàlla ak kóllëre
daa am bis bu mag bu ñu tuddee woon Baye Am ñu àndandoo fa ñu ne ñoom Oustaz Cissé mi ñu dem di fekk fa dut kenn mu koy jàng. moom dut kenn ñoom ñaar ñu def fa benn vidéo boo xam ne boo ko seetaanee da ngay yaakaar dañoo tëju woon ci néeg di répété. Baye Am di wax ci nan la ñu war a bàkkee yàlla. di wax ci njëriñu tudd yàlla dut kenn di sikkat. yëf yi tombé noo xam ne boo seetaanee vidéo bi da ngay yaakaar ni lii Baye Am ak dut kenn dañoo tëju dem studio di ko répété. liaison boobu am seen diggante yàlla dogal ñoom ñaar ñu bëggante te yàlla tax dut kenn am yéene yàgg seet ci Baye Am yéene dut kenn seet ci ko ba mu teeral ko te Baye Am amul lu dul bisam bi Baye Am sànni ci benn xeer jam ñaari picc tuddee ko dut kenn ngir yàlla kóllëre. waaw soxna Aïda Saliou bu Seex Béthio Baye Am fonk lu dul alquranu karim yëg ne soxna Aïda daf may dimbali ci alquran ji ndax soxna Aïda chaque àjjuma mu jël ay bernde yóbbu ko ci daara yi tasaare ko. waaw loolu dégg naa am na sama benn wëllëre Serigne Aline Mbuub mu ngi dëkk Buxum ba àjjuma yi barki démb gi teraangam dem na chaque àjjuma soxna Aïda def ko te Baye Am alquran la am alquran la fonk tax mu jël daara jox ko Oustaz Cissé bi mu nekk internat gratuit xale yi di lekk moom ci li Baye Am di lekk xale yi di tëdd fu Baye Am di tëdd néegu Oustaz Cissé dàqul néegu xale yi Baye Am fonkee noonu alquran yëg ne soxna Aïda mii fonk lu dul alquranu karim Baye Am soppal ko boppam jël ko boole ko ci bis bi dara jaale ko waaye ki nga xam ne moom laa mujjee tudd mooy maire Mor Sarr Ba jaxaay déggatuma ñu tudd ko Mor Sarr Ba turam ci kenn laa koy déggee muy Baye Amadou Camara démb bi ñu toogee di waxtaan moo ne ma Oustaz ma ne ko mu ne ma suba waa Barhamiennes TV bu ñu fi ñëwee insistel ma ci Mor Sarr Ba wallahi azim moo ma ko wax ne ma insistel ma ci moom kenn tuddatu ko ndax ancien maire la folleeku na ñaka daan waxatuñ ko ñaka daan tuddatuñ ko Baye Amadou Camara ne ma Oustaz ma ne ko mu ne ma Mor Sarr Ba damaa am ak moom lien démb ak bërki démb te nit du fecc wala rek Baye Am ne ma Oustaz cër bu ma mës a jox Mor Sarr Ba ci gàmmu gi gàmmu ren bi joxal ma ko lu ko raw ba moom mu xam ne ñun ay nitu diine lañ dañuy am kóol rek waaw léegi lii ma la tuddal xam nga ne loolu rafet na beneen bi ci des ma ciy tëjee mooy ki nga xam ne mooy borom gàmmu gi du soxna May Mbàkke bu sëñ Abdou Karim borom makaarimal axlaaq ba Kazu Rajab gi passé dem nañu fa bàyyi ko fii dem Touba waaye mu nekk koo xam ne ku fonk Baye Am la ñoom ñaar ñu am ay liens yu sore ba bari soxna May nekk ku nite ndax Baye Am bi ma joxee carte bi jox ma xaalis ne ma Oustaz ma ne ko mu ne ma paasal nga taal sa oto nga dem Touba yóbbu ko damaa woo soxna May ne ko nii may wax ak yow de xaalisu essence bi mu ngi nii sama loxo oto baa ngi nii sama buntu kër gaare carte baa ngi nii ma tiim sama téléphone a ngi nii bu la neexee léegi bu ma yàlla tegee ci yoonu jàmm balaa am ñaari waxtu ma gaare say tànk foofu ca Touba Ndindi léegi yow noo bëggee soxna May ne ma Oustaz gàmmu gi sama gàmmu la Baye Am fi mu toll ci man xam naa ko fi ma toll ci moom xam na ko kóllëre gi ñu yàlla boole yàlla xam na ko gis naa ni mu fonkee sama jëmm ji gis naa ni mu fonkee sama baay gis naa fi mu teg sëñ Fallou moom xam na relation bi doxoon ci diggante sëñ Fallou ak Cheikh Al Islam Baye Niass soxna May ne ma Oustaz yeneen yitte yi ngeen war a dox leen ko man gàmmu gi sama gàmmu la laajal ma sëriñ bi ban heure la bëgg ma ñëw heure boobu laay ñëw laajal ma sëriñ bi ni mu ko bëggee ma doxalee ko noonu moo tax soxna May gàmmu gi Baye Am jël ko jox ko mu nekk gàmmu bis bi daal moo ngi noonu ñii ma lim ñooñu lañ ko tuddee ñooñu lañu ko dara jaalee mu nekk bis boo xamante ni macha allahu taala addunaa koy wàcc mu nekk bis boo xamante ni ñi ngi ci woo képp ku ñu am le 9 novembre lay doon incha allahu taala maa ngi ñaan képp koo xam ne mës naa laa lebal teraanga benn bis nga war ma koo fay li nga may fayee du xaalis boo may jox du mbub moo may jox du dara bisu le 9 boobu naa ñëw ni nga ñëw ba ma dégg la bët nga ne ma Oustaz yaa ma ne woon ku ma lebal teraanga naa la fay lebaloon nga ma teraanga li ma lay fayee mooy sama jëmm ngi nii macha allahu taala wasalaamaaleykum macha allah Oustaz Mor kontaan nañ buñ la ko waxee kontaan nañ buñ la ko waxut it kontaan nañ ndax li nga fi développé yëpp mënuñu ko woon ñàkk ndax présenté nga ni ma la ko waxee tout le temps rek li ngay présenté Baye Am dëgg ku ko dégg boo xamutoon kii Baye Am di nga ko sopp ni ngay présenté Baye Am képp ko xamutoon ni Baye Am jullit la di nga xam ni Baye Am ndekete jullit la ku xamutoon ni Baye Am ci lii la nekk yow wan nga nit ñi ne leen Baye Am ci lii la nekk tey wan nga nit ñi ne jaxaay bi mu nekk am na fi njariñ mu nekk ay kàddu yoo xam ne yu am solo la ñëw nga ci parrain yi bi ñu ñëwee sama yaram dafa daw parce que ci diine lañ nekk ci lislaam lañ nekk ci yaatal ci solidarité ci bëggante te yàlla tax te parrain yi tekkiwul lu dul bëggante te yàlla tax
donte bokkuñu ci ay njaboot suñu njabootu bokkul waaye benn njaboot moo am muy njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te ñooñu ñu lim ñëpp ci njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk. ñu lim koo xam ne nag dama ci kontaan muy kan muy Duudu Kenn bi nga xamante ne wax fa dëgg yàlla ñun bañ nekkee xale ak bañ nekkee mag jëm dañu doon ànd ak waajuram bi nga xamante ne moo doon oustaz Mbaye doon te di ko déglu ci ay siira mooy accompagner ki nga xam ne moom mooy Ibou Sakho ñuy déglu ay siira ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon donc buñ demee ba moom ñu tuddee ko bés boo xamante ne dañ ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàccoo nañoo moom mu nekk lu ma neex waaye dañuy wax rek ne temps bi moo ñu xoj waaye bëggoon nañ gën a développé waaye damay tourné rek ci sama soppe ci oustaz Makhtar Cissé moom it mu sànni li nga xamante ne moom mooy dernier kàddu ci bés bi ñu jaaree fa te incha allah. alhamdulilah beneen yoon ñu ngi santaat yàlla bu baax di rafetlu émission bi di ñaanal tamit Barham NTV yàlla def ba mu nekk télé international ndax télé la boo xam ne yëg naa ne nit ñi ñu ngi koy suivre dañoo def CLD bi di maa ngi si waxtaan ak oustaz ma ne ko lu tax ren ma wax bàyyi ne ko émission yi ñu daan def nañ ko arrêté gannaaw yàlla Barham NTV moo tax ma ne ko dañoo def CLD ay nit woo ma ne ma seetaan nañ ko waaye ñoom ñëpp dañ ne ma Barham NTV laa ko seetaanee ma ne ko sama rakk bi nekk Fatick rek def na ma seetaan na ko ba waxoon na ma sax ñaati minute la waaye man maa ko fàtte mu ne ma seetaan naa ko ba mu jeex kon télé la boo xam ne ay ndaw ñoo ko yor waaye tamit nit ñaa ngi koy bàyyi xel moo tax dañuy sawar pour def ci émission ndax xam nañ ne lépp luñ fi wax rek dana yegg fi nga xam ne nii foofu lañ bëgg mu yegg fa fi ñu tëjee rek mooy ndokkeel oustaz Mamor ci waxtaan bi nga xam ne nii waxtaan na ko damay wax ma ne moom neex naa bokkal plateau boo feebaroon sax mun nga dikk bokk ak moom plateau parce que lu ci ëpp mun na ko développer bi muy jël rek laa ko wax ne ko programme bi def ko minal bidaaya ilal nihaaya maanaam fi mu commencé ba fi mu jeexee moo tax mu commencé ko ci jeudi bi ba fi programme bi jeexee moo tax question biñ ko mujj a laaj faw réponse bi dafay xaw a gudd am na loo xam ne sax sotte na ko ci pour tënk temps bi waaye loolu rek doyoon na émission mooy gàmmu jaxaay bi naka lay demee ba jeex fi ñu tëjee mooy ñaanal sëriñ bi yàlla defal ko tawfiix ak taysiir lim bëgg a liggéey yëpp yàlla jotale ko mu liggéey ko oustaz léegi tudd na fi ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ñiñ tuddee bis bi dama toog ak moom depuis 3 at ci ginnaaw mu ne ma oustaz ma ne ko mu ne ma gàmmu jaxaay wala gàmmu jaxaay du ma ko tuddee kenn koo xam ne gisuma ne dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku ma ko tuddee rek xamal ne damaa gis ci moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te boo xoolee parrain yi ak marraine yi ni mu demee rek da ngay gis ne dafa am lien ak mawdoo bi ndax guddi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñu woote ñun waxuñ ne dañuy def katmiya wala xatmiya pour Cheikh Tidiane waxuñ ne dañuy def anniversaire pour Maolana Cheikh Ibrahima Niass duwul ne tamit daf ne dafay njukkal sëriñam mi Maolana Baye Ousmane Dieng te ñooñu ñëpp mérito woon nañ pour mu defal leen lii nga xam ne ni moom lay def jaxaay waaye ñooñu ñëpp nag liñ ko mérito yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen ko gën a mérito su boobaa nag bu dee yonentu moom lay tàntal danay jaadu mu tuddee ko koo xam ne xaadir la koo xam ne layin la koo xam ne tiwaawan la koo xam ne waa Mirina la danañ ko tuddee képp koo xam ne nii jullit la rek waaye bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegi oustaz da doon wax ci Wally man nit ki du ma ko xàttiwu ci li muy wax waaye dama koy xàtti ci li muy jëf tey boo toogoon naan nañ leen woor nañ leen julli nañ leen joxe asaka damay xool ndax yaa ngi koy def wala defoo ko bu dee yaa ngi koy def rek baax na bu dee wax ji lu bëri te defoo ko baaxul alxuraan lu wax li ma taquluuna maa laa tafaaluuna kabura muqata indallaahi an taquluuna maa laa tafaaluuna mu ne bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi mooy ngay wax loo xam ne nii doo ko def mu ne lu tax ngeen di wax loo xam ne nii doo leen ko def kon moom it foofu lay gisee gis na ne moom ak kii Wally kee day def rek te yàlla tax gis na tamit ci moom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu tuddee ko buñ insisté foofu sax dafay mel ni warul ko woon a tuddee te jàpp naa ne man maa ngi xaar sax bis jot ñu tuddee ma gàmmu jaxaay parce que jullit ñi rek lañ koy tuddee ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy tuddee kon war nañ ko mën a tuddee nit ku nekk moo tax ñu ngi ñaanal sëriñ bi daal yoon bi nga xam ne ni jël na ko yàlla na yàlla dimbali ko ci man damay toog ba ci kanam may
xelaat dama koy wax waxtu wu nekk ma ne ko man sama xel mi moo ma sonnal li may xelaat mooy bëri mais damay xelaat ba si kanam ma ne est-ce que amul kii waxal sëriñ bi koo xam ne ñun xamuñ ko gis nga li gën a jafe mooy nekk di woote féetewoo si xadra bi nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ba pare nga mën a jëflanteel mboolem mi jullit ñi dafa jafe ndax fi mu nekk nii taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bu toogee di saaga koo xam ne waa Tiwaawan la loolu dëgg-dëgg kooku du taalibe wala yow nga ne Baay Ñas nga gëm di saaga koo xam ne maam El Hadj Malick la gëm wala sëñ Touba la gëm wala keneen ak keneen la gëm loolu des na nit ki booy jëflanteek moom bul jëflanteek moom si moom ne këri diina la dëkk waaye jëflanteel ak moom ne si moom jullit la yow jullit nga te jullit bu nekk xam ne xaq yoo xam ne dafa jaar sa diggante ak moom. programme bii nii nga xam ne waa waañ wi ñoo ko organisé woon ñooñu duñ taalibe Baay Ñas duñ taalibe Baay Ñas ñii murit lañ ñii waa Tiwaawan lañ waaye ñoom ñëpp bëgg nañ sëriñ bi si jëflante bi nga xam ne nii jëflante na ko ak ñoom foofu dafa def affaire bu doy waar waa Tiwaawan ñoom ñoo organisé waaye tuddee ko moom ngir timin feeñal gàmmu jaxaay mu yëkkatiwaat ko joxaat ko koo xam ne nii taalibe maam El Hadj Malick la mu ne ko yow yaay def waxtaan wi. gis nga su fekkoon ne nii kii maanaam kii dooye di nit la dafay indi taalibe bàyyi na ko yaay def waxtaan wi su boobaa ñi organisé xam nga féete dafa xaw a doy waar ñi organisé diñ firi 100% mais nag danañ gërëm parce que sëriñ bi moom moo leen imposé kooku waaye def na waxtaan wi oustaz Mame Mor moom moo koy def loolu yëpp maanaam si xam naka ngay jëflante ak nit ñi doomu aadama yu bëri lu ességal seen woote mooy ñàkk mën a jëflante ak nit ñi ndax boo demee bay woote si lislaam di woote si faydu di woote si tariqa te mënoo jëflanteel koo xam ne si lislaam la nekk mënoo jëflanteel koo xam ne nii si tariqa la nekk kenn rek nga mën a jëflanteel mooy koo xam ne nii si faydu la nekk waaye kenn ki nga mën a jëflanteel si faydu sax mooy koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk benn xaal loolu ti yàlla dimbale na ko si côté boobu oustaz wax na fi léegi nag yi ñuy joxe premier gàmm ma gis ñi nga xam ne dañoo weddi gàmm mi ibaadu yi ñu dikk joxe nag ñu ne ñoo participer si gàmm gi kon loolu da ngay gis ne ñoom gëmuñ gàmm kon du ne dañ ko joxe ngir jëmmi gàmm ji waaye dañ ko jox ngir jëmmi ki nga xam ne moo woote ak jëflante bi nga xam ne jëflante na ko ak ñoom gàmm gi bu jotee waa Tiwaawan nag waa dégg nga def Daawuda mi caméra ne nañ ñooñ noonu ren jëndaan nañ beneen nag dikk joxe waat ko si gàmm gi loolu maanaam yooyu noonu mooy jàngat ba pare ak acte yi nga xam ne dafay xam si biir gàmm gi nit feebar nga faj ko loolu rek gàmm la nit xiif nga jox ko mu lekk nit bëgg a jàng nga dugal ko mu jàng alxuraan te beneen surprise dafa am si gàmm gi mooy am nañ xale boo xam ne ni dafa tari alxuraan dafay mottali si jour gàmm gi kon loolu yëpp maanaam acte la yoo xam ne ni sëriñ bi mu ngi koy def wax dëgg yàlla loolu ndam la loo xam ne nii yàlla moom moo ko jaarale si loxoom moo tax faw rek ñu koy ñaanal faw ñu koy ñaanal yàlla ndax gàllankoor dafa bëri waaye waxtu wu nekk rek ñu koy ñaanal yàlla ndax waxtu wu nekk rek dafay wax ne mu ne oustaz nañ day bàyyi xaal hadis bii ni nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko wax mu ne adduhaawu silaahul mu'min comme ñaan yi oustaz di wax si gàmm gi di waaj a ñëw yooyu yëpp ñu ngi si loolu moom beneen affaire la duut mbiru émission waaye daal ñu ngi ñaanal sëriñ bi yàlla defal ko tawfiq ak taysir Cheikh Maay mi ñu wax léegi nga xam ne mooy porte-parole bi oustaz def ne tuddee nañ ko gàmm gi gis na ne dafay liggéey si faydu jàmbaar la royukaay la rek mu tuddee ko gàmm gi rek te du ko wax waaye da ngay dégg si télé yi rek ñu ne tuddee nañ ko diw sàngam kon loolu tamit beneen jàngat la moo tax démb dama wax oustaz ma ne ko man gëm naa ne xamal nga bàyyi lu baree bari nag waaye xam na yoo xam ne bàyyi mu ngi koy def nag xamoo ko waaw xam na yoo xam ne mu ngi koy def mu ngi koy dépenser mu ngi koy jox nit mu ngi koy dimbale nit ñi waaye doo ko xam parce que bu la ko waxee da nga naan non bàyyi li muy dépensé dafa bëri na wàññi nangam nañ def lii na économie nangam bu demee ba xam loolu rek mun na jox ni téeméeri junni nga ñëw mënul oustaz diw de jox naa ko 100 000 francs waaye loolu yëpp dafa bokk si mun a jëflanteeg doomu aadama ñun mënuñu wax si bàyyi loo xam ne ni oustaz waxut ko waaye daal fi ñu tëjee woon foofu la ñuy tëjee mooy jullit xàqan la waaye jullit la boo xam ne tamit jullit bu xamal jullit ni du ma wax sax jullit ni waaye jullit bu xamal mbindeefi yàlla yi njëriñ lañ bëri sutura nag bëri sutura waaw bëri sutura kër ga lu fa waay sàcc mu feeñ waaye mosoo xam ku ko sàcc doo ko xam loolu moom doo ko xam waaye lu fa waay sàcc danañ la indil na la mu ngi nii jox la sa alal parce que am na caméra waaye du xool caméra yi ba ne diw sàngam moom moo ko jël loolu yëpp maanaam loolu jàngat la si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booy xool lu mu def rek mun nga indi ne yonent defoon na lii wala waxoon na lii loolu nag
dëgg-dëgg ndimbalal yàlla la maanaam li ñuy wax ñu ne kuñ dimbale dana yàpp ku ko man moom du dafa dàq jaamu nit ñi yàlla wala dafa dàq def naa nga wala waaye jagle la dafa am loo xam ne la xusuusi la yàlla moom moo koy def si jaam bi fi ñu tëjee mooy ñu ngi gërëm ñëpp di ndokkeel ñëpp ñi caméra Oustaz Mamor mi nga xam ne moom lañ bokkaloon jotaay bi ñu ngi koy ñaanal yàlla moom it yàlla may ko wér fan yi yëpp dafa xaw a tawat waaye daal ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko wér lépp si activité gàmm gi la rek moom yàgg na ko wax mu ne moom bu feebaroon sax bañ sambal ko prévision nañ ko teg si oto bu dikkee mu téye micro central bi ngir gàmmu jaxaay moom moo toll noonu waaye ñu ngi ñaan yàlla loolu yàlla bu mos a xam yàlla na nga koy def sa sago si waxtu wu nekk si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si barke Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. macha allah vraiment man jotaay bi damay faral di wax ne damay sawar di fi ñëw ndax jotaay la boo xamante ne yow boo ñëwee sax da nga ciy jàng lu bari man dama ciy jàng en présentation dama ciy jàng en communication waaye dama ciy jàng dégg ay jikko yoo xam ne su ma demee sama kër ma ne lii kat dinaa ko jéem a roy ci ki nga xamante ne moom la ñu waxtaanee waaye comme ni ma ko waxee rek ki ñu doon waxtaanee moo toll nii. da nga naan su ma ñëwee dinaa def nombre de minutes waaye bàyyi am minute tënk ko bàyyi am une heure de temps tënk ko bàyyi am ay fan tënk ko bàyyi am ay guddi tënk ko la bàyyi waxoon ba muy waxtaan ak Sukayri dafa tëju moog Sukayri ñu waxtaan di waxtaan ba Sukayri pare mu ne waxtaan naag Sukayri loo xamante ne buñ ko doon tàllal ay guddi du ko mate te pourtant ci benn guddi lañ ko waxtaan donc ñun buñ bëggoon waxtaanee Baye Am tey jii dinañu laaj ay waxtu waaye jàpp naa ne daal émission bi tey képp ku ko seetaan di nga xam dayoo Baye Am waaye di nga xam ne dëgg Baye Am liggéeykatu Mawlana Cheikh Ibrahim la waaye liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la liggéeykatu Seydina Cheikh la waaye liggéeykatu yàlla dëgg la ndax ay mbiram yamalewu ko ci lim nekk rek waaye da koo yaatal te man dama gëm ni képp kuy woote woon ne jullit nga rek te doo yaatal rek yow sa jullit gi des na comme ni ko oustaz Cissé waxee mbir yi mën a jëflanteeg ñëpp moom moo tax a jóg faydu da lay defar pour ñëpp nga mën di jëflanteeg ñoom kon donc Baye Am mën nañu wax ni produit faydu Mawlana Cheikh Ibrahim la waaye dañuy gërëm ñi nga xamante ne ñoom lañ bokkaloon plateau bi ku ci mel ni sama oustaz Makhtar Cissé maa ngi koy gërëm bu baax vraiment bu waxee nga xam ne ku njar la waaye bu waxee nga xam ne borom xam-xam la kii nekk sama wet nag moom dafay togg cofeel waaw boo koy déglu sa cofeel dafay yokku boo koy déglu da ngay xam ne nit ku baax moom mën a wax li muy wax nii kon moom da nga ciy jàngee ni oustaz Mor ku baax la Mor ñu ngi lay gërëm Mor ñu ngi lay sant heure bi ñu fi ñëwee nga mettre ñu à l'aise heure bi ñu fi ñëwee nga jàngal ñu ci suñu métier ñun sax li nga xam ne ñun moom lañ bëgg nga jàngal ñu ay mbir yoo xam ne buñ ko ci doolee dafay gën a yemamaayal mbir yi waaye damay gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci technique bi ndax bu du woon ñoom vraiment nit ñi duñ jot ci image yi muy sama xarit sama soppee Daouda moom mi ngi ci caméra bi ki nga xamante ne moo yor son bi mu ngi ne toog moom it ñu ngi koy gërëm di gërëm Lamine ñu ngi koy gërëm bu baax moom mu yor mbirum son bi sonn na ci trop vraiment sonn na ci trop waaye nag damay beral ngërëm ki nga xamante ne mooy PDG moom mi nga xamante ne Barham TV tey jii buñ ko sosee moom la buñ ko jiitu bu mucc ay moom la nee naa ko yow da ngaa yor ay présentateurs yoo xam ne ku ci nekk vedette nga waaye képp ku nekk rek fexe na jox la cër boo xamante ne di nga sentir sa bopp ci li nga xam ne moom mooy chaîne bi moom it ñu koy gërëm muy Omar ñaanal leen ko yàlla bu baax vraiment yàlla dimbali ko taxawu ko jox ko télé boo xamante ne incha allahu rabbi dana emee ba ñëpp xam ne dëgg Barham TV donc li moo nekkoon plateau bi ñuy gërëm di sant am contentement bu wér ñëw fii ci Jaxaay pour présenter ki nga xamante ne mooy Baye Amadou Camara ci bésam boobu nga xamante ne le 9 novembre lay nekk incha allah rabbi fii ci Jaxaay ñuy ñaan mbokk yëpp nañ ñëw teewee ko ndax képp ku fi ñëw dina la jural fajog aajo moo xam aajo zahiri la moo xam aajo baatini la donc mbokk yi téléspectateur Barham TV seen soppe seen xarit bëgg bàyyi moo leen doon présenté li nga xam ne mooy plateau spécial gàmmu Jaxaay
jërë ngeen jëf. Sam la sam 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 sam la